juddu buri néeg baay waaye fulla ak fayda boroom loo liggéey yaa ko moom. man du ma tëdd ci lal te duma caam ñëw. man du ma tëdd ci lal te duma caam. war a jël sama doom ji ma demaat. war a jël leen ma demaat. war a jël leen sama doom ji war a jël leen baal ma demaat war a jël leen sama doom ji. boy dama am plaignant bu urgent boy juma caama fàq boy mu ni juma caam la moo ko naxare ba muy fàq moom waaw man bu góor nee na ak lu mënte xew naa ko indul juma caam tey ci kër gi génn kër gi waa léegi moom anamu bi ma ko déggee téléphone daal nee na mu ngi ci appartement meublé xam nga ne loolu ñaaw na appartement meublé liggéey bu góor maa ne fii bu fi gawal dugg bu fi laaw bi dugg bu fi ñeeñu dugg bu fi ràbb dugg gis nga Marème Sall ñeeño yi dañ koo ñaat yéen ngeen rendi ko ci man ngeen di teerale mim son ñaami kam on dola tax je suis dégaine je vous dégraine et je vous fume au calme. YouTube moo ma ko wax léegi laa coupé ak moom. YouTube jeena ba taal. mi ngi joxe ba tey. ba tey. waaye waxuma loolu da nga ni ma wujje dama fay. fay na. dem ngeen gaale booyam bi rëggee bi si télé bi booy bi yambar bi xasa may maam loolu waroon doon sa premier piste maam dëgg xaraamata njaay yi ngeen doon fii seen muus du fi naanee ñeex door yow takk nga sa jabar am nga droit récupérer ko yóbbu ko hôtel wala fu la neex ñu ne la yow ci kër googu noonu ngay cons xale bi li ngay faroxle j'espère que bàyyi woo fa dara parce que boo fa bàyyiwee dara nag day gën a compliqué. yow lii mooy lan yow yaay kan bay dugg sama kër sa yëfu sauvage yi da nga koy yemale. déglu ma yow ñuusuma la sax ngir li nga doon dóor sama rek waxuma la dara nga may jaay fa da rewoon de. lan la wax sa yaay dëmm dafa tuuti xam lan la ko waroon wax. ndoo xool maa mi dëmm yi rek. déglu ma va te faire foutre. yow la wut fii nii teg si ni yow am nga fi di ñëw fii génn sama kër. je t'aime plus que tout au monde. loolu bu ko waxati bu mu génn fi sa gémmiñ bu ma waxati sa tam yaa ngi may dégg. La saison 2, tous les lundis et tous les jeudis sur YouTube Yvonne Prod Sénégal et sur la TFM. Kigel la kewal kilaw beñeño bëggeel du mel